jërë ngeen jëf mbokki BF info ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu ngi leen di ziara di leen jaajëfal bu baax a baax di rafetlu ci topp gi ngeen di topp site bi di BF info et di rafetlu aussi abonné gi ngeen abonné di rafetlu partagé gi ngeen ñuy partagel di ko like nag di ko aimé comme ni ko sama gars yooyu di waxe maa ngi nuyu ñëpp di leen ziar tey nag ñu ñëw ci ñaari point yoo xam ne nii dañ ciy waxtaan rek benn bu nekk dañ koy tënk benn bi dafay concerner làmb mooy mbër yi ñuy wax les VIP mbër yu mag yi dinañ ñëw ci ñoom ak seen carrière gudd gi mu gudd lan moo tax loolu dinañ ci ñëw beneen bi ci des dinañ ñëw ci mbirum tuuti politique concerné Ousmane Sonko concerné aussi ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye ak prisonniers politiques yi nekk ci kaso yi yëpp incha allah ñu ñëw ci làmb ji mbër yu mag yi ñi ñuy wax les VIP mbër yu mag yi mbokk yi ñi ñuy wax les VIP foog nga tudd tur nag mënut a ñàkk parce que ku wal mburu tuddub dëkk te am na loo xam ne boo koy wax pour bëgg mu leer ci boppu nit ñi foog nga jaar ci digg bi ku ci mel ni Bombardier ku ci mel ni Gris Bordeaux bàyyi ma ñoon naroon naa ko cee boolo mais tekk na ngembam ku ci mel ni Eumeu Sène et tant d'autres xëy na boo ko dee lim sax doo fi jóg mais ñett ñi mbokk yi jot na sëkk nag ñoom ñu bàyyi làmb xam ngeen lu tax xam naa du ñàkk ñu ni ma est-ce que boo leen bàyyi loo làmb di nga leen jox loo ñu yóbbu seen kër non mbir mi du foofu dinaa leen tegal point par point ba ngeen xam ne mbir mi du foofu bi ci jëkk mooy Bombardier kañ la dugg ci làmb 1995 la dugg ci làmb bi muy bëreeg caw cëngu mbuur mbër mu ñuy wax caw cëngu 95 la 95 ak léegi ñaata at la mbokk yi est-ce que benn sport ci àdduna nangu na nit koo xam ne ni dafay continuer def sport boobu pendant 28 ans Eumeu Sène 97 la ñëw ci làmb ji 97 ak léegi ñaata at la Gris Bordeaux 97 la ñëw ci làmb ji 97 ak léegi ñaata la bàyyi ma njoon mi tekk ngembam bërki Dembo Ndiaye 2000 la ñëw ci làmb ji 99 2000 ndax 2001 la béré woon ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux boobaak léegi ñaata la 2000 ak léegi rek 23 ans la mais 23 ans de carrière dafa gudd ci làmb carrière làmb parce que làmb du sport collectif sport individuel la te dafa metti parce que mbër ni muy entraîné bokkul ak footballeur bi ni muy entraîné bokkul ak basketteur bi ni muy entraîné ndax entraînement mbër da ngay soxla physique soxla endurance soxla muscle bu fees dell ak sang soxla moral bu normal loolu lépp nag dafa am étape boo xam boo fa àggee boo rombee sa 40 ans jëm sa 45 ans loolu mënutoo ko am c'est impossible mënutul nekk mbër mënul romb 40 ans bi nga amee 18 ans 19 ans ou 20 ans nga nekk mbër di béré ba 40 ans sëñ bi doy na sëkk pour nga tekki sa ngemb waxuñu ko nag pour dañoo bëgg a déstabiliser mbër yi mais dañ ko wax parce que loolu mooy logique gu sport mais 45 ans c'est trop ci mbër mu continuer di ko béré risque yi ci nekk dafa bëri ndax boo amee 45 ans dootoo am automatisme moom dootoo ko am mënutul nekk soo amee 45 ans yenn réflexe yi da nga koy dootoo ko mun a am soo amee 45 ans dootoo mën a am endurance soo amee 45 ans sport maanaam sa yaram li mu mënoon a nangu bi ngay am 30 ans wala bi ngay am 25 ans mënutul am bu ngeen gisee yenn certificat médical yu bëri di am ci mbëri yu mag yi loolu la ndax ñoom dañuy jàpp ni ñu ngi am 25 ans wala ñu ngi am 30 ans ba léegi la ñu mënoon ci seen âge 25 ans moom lañ mën ba léegi te loolu mënul nekk yàlla mayewul lépp dafa able rek xam nga ni yow mi am 25 ans li nga mën ci sa yaram mais boo demee ba am 40 ans dootoo ko mën te looy gën di dem di ko gën a télé kon man jàpp naa ne carrière làmb 15 ans doy na ci sëkk fukki at ak juróom doy na sëkk ci carrière làmb nga tekki sa ngemb dem sa yoon mais gor du ñëdd ndab mais toog di béré am na combat yoo xam ne da nga koy négocier léeg-léeg bari na fi mbër yoo xam ne ñu ngi daan mais dañoo négocier combat bi dañoo négocier nii rek daan ko mais daanuñu ci seen kattan daanuñu ci seen man-man xam ngeen ni Gris Bordeaux bi muy bëreeg Balla Gaye kan moo daan gis Gris Bordeaux di bëre di xeexet bi muy bëreeg Antoine Bakhoum maa ngi toog moom Gris Bordeaux bi muy daan Eumeu Sène 2004 maa ngi toog moom Gris Bordeaux bi muy daan Lac de Guiers 1 maa ngi toog moom Gris Bordeaux et tant d'autres bi muy daan Mbaye Jonn maa ngi toog moom Gris Bordeaux bi muy daan amu ci kenn koo xam ne nii Gris Bordeaux bi muy bëreeg Eumeu Sène seen combat bu mujj bi ba ñëpp ni gongo li mu fournir ci combat boobu te gisu leen ko sax mu xeexet nga mais xoolal dernier combat am ak Balla Gaye avant arbitre bi suuf leen ñuy léewtoo moom commencé naa ŋaa di xixit
après loolu mooy lan bàyyi leen làmb ji mag ñi baleen làmb ji ba ko gone yii wax ji nu neex nag mënut a neex mënul neex mais li ma leen di wax lépp man preuve laa leen di indil parce que sport làmb sport individuel la mën nga entraîner nag ak yeneen mbër mais boo ñëwee ci biir arène bi yow dong yaa koy def te preuve bi dafay feeñ chaque jour gis ngeen gone yi ñu ngi commencé génne mag ñi làmb ji te gone yi bu nu amee fulla mag ñëpp génn làmb ji ah xale yi bu nu amee fulla dañuy génne mag ñi làmb ji parce que mënoo fee nekk bëgg def carrière 30 ans carrière 25 ans 28 ans bëgg daan xale yi nga xam ne nii ay xale yu frais lañ ñu ngi entraîné fooyewuñ seen bopp mënul nekk c'est impossible te ku ci dem ba am combat souvent boo demee dawalee tuuti xëy na jàpp ni jekkadi nga dem dugal certificat médical ni damaa blessé wuñu wala ku ci blessé it sa kattan moo mënatul nangu sa yaram moo mënatul nangu li nga ko bëgg a teg gor nag du ñënd ndab te lépp looy nekk ndoog say nawle nga dem ba yàlla teral la ci gor warul teddadil boppam yàlla bu la teralee da ngay xam ni yàlla teral na la nga sant ko warul teddadil sa bopp nga bàyyi làmb bi mu jotee mais di béré Moustapha Gueye bi muy dugg ci làmb c'était en 1986 86 la Tafa Gueye dugg ci làmb presque 2010 la bàyyi béré xoolal boobu carrière gudd ay Lac de Guiers bi ñu dugg ci làmb presque 91 Lac de Guiers 1 ay Baboy bi ñu dugg ci làmb 91 92 ñu dugg ci làmb mais carrière boobu dafa gudd mbër carrière am 15 ans doy na ci mais footballeur yi nga xam ne football sport collectif la mais presque boo defee 10 ans de carrière 12 ans de carrière rek benn club bu baax sax dootu la bëgg la preuve mooy gis ngeen joueurs yi nga xam ne ñu ngi leen di transféré ay Cristiano Ronaldo Sadio Mané te pourtant ñooñu ñu ngi dese kàttan ba léegi kenn amagu ci 40 ans ci joueurs yooyu ma la tuddal te xoolal club yi bruyé yi sax bëgguñu leen waxuntuma la ak nag mbër nga xam ni da ngay def sport boo xam dafa metti arrêté leen seen carrière yi ngeen dem defi leneen wërsëg bi leen yàlla jox ngeen wut fu ngeen ko investir te bàyyi xale yi ñu demal seen bopp sinon da ngeen am lu leen naqari ci làmb ji ñu ngi encouragé bu baax a baax Baye Mandione daanaan la 2001 la béré woon ak Modou Awa Tine def ci lu rëy wallahi azim def ci lu rëy ak carrière bu gudd bi keroog bi muy daan Bombardier numéro 2 ca Mbour da koo yanu ba tee ñu dóor ci suuf moom Baye Mandione laay kon nag bu demee ba nekk ci fin de carrière béré bébé jën daan ko loolu mooy logique gu làmb avant combat bi waxoon naa ko avant combat bi newoon naa Baye Mandione fi mu tolloon bi muy daan Boy Kayre foofu la bébé jën toll fi bébé jën tolloon fii Boy Kayre tolloon bi ko Baye Mandione di jaan foofu la Baye Mandione toll mag ak xale duñ benn boo xoolee combat bi sax nga xam ne mag ak xale duñ benn mais heureusement moom teel naa xam loolu ba déclaré ni tekki na ngembam ñu ngi koy wax mu encadré ay rakam ña fa nekk caaro yi sóob leen ci làmb ji ñu jéem a jël relève bi aussi def lu raw la mu def bébé jën aussi ñu ngi koy encouragé parce que gis nañ ni temps yi vraiment mu ngi amélioré di def ay résultats mais moom it li ñu koy wax mooy dégg naa barki démb Mamadou Mbaye di ko wax mbër da ngay xam ni mbër nga fiir ci sa bopp mbër da ngaa war a fiir ci sa bopp mais tey yaa ngi fii suba yaa ngi fee ginnaaw suba yaa ngi ci léeg-léeg lu ne ñu dégg la ci loolu mbër du ko def surtout maa koo xam ne boo jugee gox ab gox jóg nit ñi nag kenn moomu leen kon bébé jën yaa ngi ci keppaaru koo xam ne ni ndaanaan la muy Boy Kayre daje na fekk ku ne ba muy dajeeg Robert II maa ngi toog moom Boy Kayre mu dajeeg Baboy maa ngi toog mu dajeeg Sallo maa ngi toog mu dajeeg Khadim Ndiaye maa ngi toog et tant d'autres te ndaanaan la ba pare ku am laabir la bébé jën yow booy béré Boy Kayre booy béré coono bi mu ciy sonn sax du ko sonn ci doomam yi di nga xam ne ni mooy Jën Kayre ak Mbagnick Kayre kon na nga góorgóorlu tam moytu lu bari loolu laa doon wax ci làmb ji bon dégg bi nag mën na neex ñenn ñi mën na bañ a neex ñenn ñi mais lii sama xalaat la xam naa dinaa si ñëwaat beneen bi ci des mooy ma wax tuuti ci politique bi président Macky Sall yow yaay sunu président ak fi jaar-jaar bi nga am yëpp diggante 2000 ak léegi wala 98 ak léegi ba 2012 ni nga jëlee pouvoir bi fi nga jaar yëpp teraanga ji la yàlla defal macha allah yàlla na la jik amul genn ndombok tànk goo xam ne nii rëy na ci réew mi te takkoo ko mën naa ni takk nga lépp yàlla na la jik waaye yàlla deseelu la dara yaa deseel yàlla dara mais yàlla deseelu la dara sénégalais yi aussi deseeluñ la dara parce que ndombok tànk gun la mus a takkal sénégalais yi gunge nañ la ci yow président Macky Sall amul genn ndombok tànk goo takk te sénégalais yi gunge wuñ la ci ñoo la faloon 2012 ñoo la falaat 2019 loolu rek war naa gën a tax nga gën a taxaw ci soxlay sénégalais yi nag bokk na ci dafa am benn doomu sénégalais boo xam ne nii du ma dugg nag ci fee yi mu def wala liñ ko war a def loolu sama yoon néew ci man du ma justice mais sañ naa talal sama loxo ñaan maanaam li mu def ba tax mu dugg kaso wala moom liñ ko war a def loolu sama yoon néew ci man du ma justice maîtriser wu ma mais sañ naa taxaw ñaan nag ndax sénégalais la muy ku mel ni Ousmane Sonko dégg nañu tawatam fi mu toll
mu dem ba mu jaral ko def grève de la faim Ousmane Sonko ci réew mi la dëkk président libéré ko mu dem toog këram continuer dem ci maire mbé continuer liggéey saa yu ko yoon soxlaa mu dem wuy ji mais dafay xaw a ñaaw dafay xaw a doon gàcceeg Sénégal ñu ni Ousmane Sonko jàpp nañ ko mu nga ca kaso ba leneen fekk la ci ba leneen fekk ko ci du moins su boobaa Sénégal yëpp dinañ sëngéem te yow yaa jiitu ci ñiy sëngéem te waroo sëngéem ndax liggéey nga fi nag loo xam ne ni waroo sëngéem ku mel ni Cheikh Bara Ndiaye dégg nañu état de santé am xaw na doy waar trop te Cheikh Bara mënut a génn réew mi ndax fii la am dawul demul fenn ngir yàlla président ñu ngi lay talal loxo libéré ko mu dem këram faju ba wér lépp lu ko justice di topp nag loo xam ne nii moom jalgati na justice war koo topp ñu topp ko mais téye nit mu feebar nga continuer di ko téye bis boo demee ba leneen am ci rek dëgg-dëgg doo ci mën a mucc te Sénégal nag jàmm lañ fi soxla te jàmm ngi commencé am ndax yow yaa commencé ubbi buntu jàmm ji mooy xamle carrément ni man du ma def troisième mandat boo ne woon damay def troisième mandat rek réew mi mën naa gën a jax mais bi nga ne du ma def troisième mandat rek ci la xol yëpp commencé giife waaw mais leader yi nekk ci kaso bi ñi leen di woowee ay prisonniers politiques yow say wujju lañu woon yow defatoo troisième mandat mais libéré leen ngir yàlla président Macky libéré leen Sonko man duma Ousmane Sonko yow président Macky Sall it faraluma la man Sénégal laa faral ak kuy dox ci dëgg waaye nag ku gis lu waay waxadi bu gisee nen ni nena ngi président Macky sa ndawi réew ay patriote sa ndaw parce que patriotisme mooy bëgg sa réew ku bëgg sa réew rek patriote nga te man dama bëgg Sénégal awma furul Sénégal ñun xamuñu furul Sénégal fii la ñu xam kon président Macky ñu ngi lay tàllal loxo président Ousmane Sonko mi nekk ci kaso bi ngir yàlla lillahi wa rasulihi libéré ko mu dem këram mu dem faju ji jige ay njabootam jige sa njaboot dafa neex guddi jot nga toogandoog say njaboot ci kër gi nga gis ni ñi yëpp samay doom lañu ñu ngi may gis ma leen di gis samay soxnaa ngi nii loolu dara dàq ko mais nit boo ko xañee liberté am rek yaa di ab noonam te nag adduna dafa gudd tànk léeg-léeg nga jekku nit def ko loo xam ne nii jàpp nga ni ëllëg du la mën a jekku fekk ëllëg mën na laa jekku ba gën laa jekku sax ni nga ko jekkoo woon loolu dafa jara sóoraale ci àdduna te yow wax naa la ni la yàlla teral na la yàlla desee lu la dara président Macky lépp la defal macha allah yàlla na la jik waaye nag bul topp sa xol wala bul topp ñi la naan defal lii boo amee doole bu la yàlla joxee kattan jox la arme bu mat sëkk bu la ku néew doole bu la tooñee da nga koy jéggal te yàlla tax ndax yàlla sax day jéggale kon président Macky ñu ngi lay tàllal loxo Cheikh Bara Ndiaye jàppale ñu ci mu dem toog ci njabootam gee faju ba wér Ousmane Sonko ñu ngi lay tàllal loxo président Macky jàppale ñu ci mu dem toog ci njaboot gee faju ba wér ndax nag Sénégal jàmm rek a fi xaj te wóor na ma ni yow jàmm ngay woote mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen wax ne leen BF Info lii la indi woon tey suñu contribution dañuy continuer def suñu ay chronique suba dinañ ñëwaat ci yeneen ak yeneen incha allah ñu ngi waajal nag màggal gi bu leen ko fàtte suba la premier safar incha allahu rabbi safar gi daañ ci def ay waxtaan yu am solo Cheikhul Khadim kan mooy Cheikhul Khadim lan moo taxoon mu génn dem lan moo ko jaraloon lii kañ la dem fan la jaar ba ni fan bi mu dikk kañ la bi mu dikkee fan la nekkoon ba ni mu génnee seexam yi doomam yi ñan ñoo toog ci xilaafaam yi yooyu yëpp dinañ ci ñëw incha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax mais président Macky ñu ngi lay tàllal loxo encore une fois di la tinu nga bàyyi président Ousmane Sonko mu dem këram nga bàyyi Cheikh Bara Ndiaye mu dem këram nga bàyyi prisonniers politiques yi libéré leen ñi nga xam ne defuñu acte criminel waxuma nag ñi def acte criminel mais ñi deful acte criminel nga xam ni politique dong lañ doon def dañ doon wax ak defi politique ba dugg foofu lillahi wa rasuli libéré leen du la wàññi dara